mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotine le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar ragal lu dem gaar mukk Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024-2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jamba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makan ni 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiteri Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production. bu baax a baax tey ñu ngi fii Guédiawaye ku ñu woo nag di Youssou Ndour moo woote open de presse wala point de presse mais dafa daal di rax indi fi baax daal di répétition ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu ko internet mu wax ñu lan la ñuy waajal le 22 incha allah nuyu nañ la. mais maa ngi fay naa la ginnaaw ma sant yàlla julli sant bi sant samay ñaari waajur di ñaan sama papa feewu tëdd yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana at mboolem jullit di nuyu ak lu bay rasul laa yëpp di ziar tamit waa Touba waa Tivaouane di bëggee ñëpp waa Gambie waa Casamance képp koo xam ne jàppal na ma si combat bi di ma ñaanal rek pour yàlla may ma dem rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la sant. waaw wàccaay combat bi comme tam rek ànd nañu suñu mbokk ànd suñu waa équipe ànd ñu war a àndal ñëpp liggéey si liggéey métti di xaar nag le 22 yàlla suturaal ñu may ñu ndam sedd guy. ñu gis ba nga bàq koo pare gaa nga daal di defoo contact xanaa da ngaa waajal xeex jour combat boobu. non guerre moom yaakaar naa kuy dem guerre ku ne day yóbbu arme yëpp muy dóor muy bëre ñun mën nañ bëre mën nañ xeex fu ñu woore ñu wuyu ko incha allah rabbi. yaa ngi doomu dàng mu mel ni daa am bu nekk seen diggante yéen ñaar ba seen feesu fees yi day tàng jee doon mayante dara lan la yéen ñaar naam loolu guuxalante wala. waaw man maa bëgg loolu man dama bëgg ku may bëreel ku ne mu jàppal ma guuxal ma su ma la mënee rey la su ma mënee rey nga rey ma waaw. Youssou ngay bëree combat bu am importance sa carrière kon ni ko waxee. ñu gis ñi nga bëreel ak adversaire bi pour une première fois ñu jox ki nga xamante ne mooy adversaire bi ngay bëree favori ci bëre ak ci xeex. waaw loolu dara faat ma ndax tey jii loolu laa doon ñaan yàlla làmb dem bay bëre koo xam ne ñëpp lañ koy jox favori man lañ doon jox favori chaque jour dama war a confirmer nag ci combat bii di ñëw incha allah combat bi dinañ gis bëre dinañ gis xeex. adversaire bi dégg nañ ko sorti bu def mu ne soo taxawee dëgg sa bopp combat bi du yàgg. Fatma Youssou moom ko wax doo taxaw wala ñàkk a taxaw yooyu yëpp moom da ngay wax rek bëgg làmb ji kii mais moom si jëm boobam gëm naa du taxaw xeexa man. du taxaw xeexa yow déedéet parce que adversaire yu mënoon am ak adversaire bi dafa wute. mais gis nga ñaata kaaw la am. loolu lijjantiwu may kaawam man li ma mën laay xool waaw. sañ nga affronté moom xeex ak moom force de frappe bi man ni may waxee nii noonu laay bëree. ci combat bi ci combat bi ak combat yi ma mën di jógee. yee. ñëwal waaw. maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. kii maa lay fay. yaakaar naa ne tey moom dafa nekk bis boo xamante ne bis bu spécial la ci écurie Waalo nekk spécial ci écurie ci Guédiawaye ndax yaakaar naa ne bu ñu xoolee le 20 juin 2009 la accident bu nekk bi nga xamante ne amoon na ci Waalo ñu leen ci masawu bu baax a baax a baax mais di ñëw ci combat bi sa diggante ak ki nga xamante ne mooy doomu dàng sa génération ñëpp ñi mu ci bëree daf leen a duma ba arbitre moo leen mujjee nangu ci ay loxo Youssou ma gis benn détermination booy dawal ci diggante moom est-ce que yaa ngi liir bu baax a baax doomu dàng jiir comme la ma wax rek laay waxaat doomu dàng calculé wu ma ko xoolu ma ko lijjanti wu ma ko loolu lu mën a nekkee ngay bëri mbër doo ko calculer doo ko liir parce que man lu ma gëm man moom laay gëm chaque jour gëwuma loolu dama gëm arbitre soufflé ma dox ci kawam doomu dàng ne yow ñeme woo ko maanaam da nga ko ñeme ci micro ñeme ko ci face mais bu arbitre ne prix nga teggi sa tànk dellu ginnaaw est-ce que loolu waaw xam nga combat bi yàggatul ndax feeg dimanche dara xajutu fi
ñeme naa ko rek ma ko ragalal yooyu yëpp le 22 incha allah rabi heure yi dina fekk arbitre soufflé. xeex bu arbitre ne prime xeex wala bëre Youssou Ndour ban décision la ci jël. bu laajee xeex ñu xeex bu laajee bëri ñu bëri. loolu nga mën a wax say supporter. loolu laa mën a wax te damay bëri damay xeex sama supporter maa la nga tàmmal moom mbayaarkat yéen ñëpp dama koy jëli am lu ma siy calculé. bu ñu la mayoon tey kayitu kër ñeme nga koo teg sa diggante. wóor na alxuraan ke lu ma mënti am dama ko ciy teg ci combat bi maa doon daal billaay wallaay ah déewuñu ma dara sama ngëm-ngëm laay demee waaw. day combat bi sa carrière est-ce que Youssou Ndour xam na ko. day combat bi xam naa ko ndax xam naa tamit combat bi fu ma mën a yóbbu ak tamit fu laa mën a jëm waaw di waajal rek comme dab rek ànd samay mbokk comme ni ma ànd boobu ba tey di xam le 22 incha allah rabbi ah waaw lu tax ma jël poids mooy booy ñoo ko soxla rek at adversaire may bëreel mais teewul nag li ma doon mën naa ko lu ma doon def mën naa ko lépp mën naa ko ah lépp lépp waaw ñun ñooy xale ñooy def lépp ñoo koy def waaye nii naa di yow ne yamuy ñooy yow boobu noonu koy xaar ñu ñooy def lépp amul bàyyi la suñu ndaw la ñu ñëw. waaw mooy comme lu ma la rek poids dafa xew damay ànd ñoo xam tamit dañoo am combat gis mel ni Balla Gaye 2 Sa Thiès maa ngi koy ñaan Sa Thiès le 22 maa ngi koy ñaan yàlla may ko ndam bu sedd guy ak Papa Dia ñun ñi ñëpp yàlla may ñu ndam waaw. waaw loolu laa bëgg man doomu daangu bu waxtaanu ma moom de léebu man moom tamit neexalu ma ko taggalu ma ko ay maam dama bëgg ñu rayante waaw non dama bëgg mu ñëw ñu rayante laa la nga ma dama pare pour xeex moom bu dawul du daw du ma daw déggoo ma de waaw dolli ziar baax a baax waaw xam naa ko bu baax a baax xam naa combat bi baax a baax a baax waaw mais nekkul kii moom may téye ndax man ñu ma kese mag la na ma may ma ñëw daa war a céetal le 5 na ma may ma ñëw moom suñu bëree pare day céetal le 5 na ma may ma ñëw dangu may ma ñëw nga céetal dem toogi mu jeex waaw. mon père kaay mon père kaay man li may wax du bari sa xel laay dalal ak sa fit ñun lu ñu doon sa baay moo nu ko def lu ñu la defal barki Seydil Hadji Malick dañuy fay bor waaye léble wunu fii ñoo fi bokkoon ne muy def lu baax di ko wax moo ma jëkk a yóbbu RTS def ak man formation boo xamante ni fu ma taxawi ci micro wax àdduna bépp déglu ma gannaaw yàlla père Balla Gaye Ndour la ma bëgg bala ngaa commencé nga ñaan ci barkeem ñu ñaanal ko yàlla sunu borom barki Seydil Hadji Malick yàlla mayal ndam parce que góor gu baax la nit ku gore la doomi jàmbur la daa sonn fii ba muy fay ko ay millions ñoom njaag soo xam na li may wax ñoom bés xam na li may wax Lamine Kolo xam na li may wax yow mi taxaw xam nga li may wax du ma yàggal maa ngi lay ñaanal ci barke Baye Laye ak Seydi barke Seydil Hadji Malick yàlla nga am ndam ci barke yonent bi maa ngi jégalu waaw di wax bërgi dem moom signature pas damaa dem Touba mu ni damaa dem Touba dem entraînement ji moom na bàyyi yéen bi muy dugg yéen bopp dem di géej yooyu na bàyyi loolu moom kot la xam na bu baax a baax a baax man fépp laa nekk damaa naqaree bëreel fépp laa nekk waaw ok dama ni man yéen laa la wax lébu yi dama si am mbokk baax a baax baax samay deret dañ see nekk mi sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax mu nekk yéen sama taan faali maa ngi koy ña woo bu baax si combat bi lébu yëpp maa leen woo si combat bi non mooy li ma wax léegi rek man moom du ma calculé te fii nelawaale wu ma ko dan la moom mooy sonal man dara du ma sonal ñoo tolloo combat maa ko bu victoire ñoo tolloo combat maa ko bu victoire. mais moom nee na li muy sentir instant bi si yaramam ba mu dalee bëre ba tey pour une première fois mu sentir ko ci yaram moom daal lépp impact. waaw léegi yéen xam nga léegi yéen yéenay seede
man li ma sentir si combat bi ki sentir naa sama combat yi raw mujj. yoo lañ koy laaj. ah waaw moom laa lay wax combat bi mu amee nii damaa liggéey ba am doole sentir sama bopp moom fu mu ko mënti jëlee moom arrangé wu ko. ndax nee na dafa yàgg si yoon te instant bi du yaa koy téye. waaw comme que dafa yàgg si yoon bi nag na ñëw ma ñëw xaalis mbay mën a toog kër ga waaw. waaw Balla Gaye dama koy gërëm bu baax a baax suma papa jooju ndax depuis boobu ba tey bàyyiwuma yaa ngi dégg ndax moom damaa bëgg bëri nii pare jublu si moom si combat kooku ñu ànd si lépp waaw. waaw du nuyu tamit sama coach koo xam ne su ma tollee si làmb fii moom la xaaral ma wax Lamine ba pare kooku dama koy gërëm sama papa sama lépp sama xarit su ma tollee si làmb fii Lamine Golo moo tax ndax tegle naa fi ñaari defet mu jàpp ma yóbbu ma tàggat moom ak ci waat fii tey kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax Lamine Golo. Géejawaay jour boobu ñu am sorte bu mag Sa Thiès di fa génn yow nga fay génn lu mu leen di def. waaw defuñu dara Sa Thiès moom yaakaar naa ni liggéey lu mu war a liggéey Youssou Ndour liggéey lu mu war a liggéey Bébé Ama liggéey lu mu war a liggéey waaw ñun ñooñu ñëpp Alioune Seye Junior tamit maa ngi koy ñaanal ndam ñun ñëpp suñu carte ñun ñëpp yàlla ñu daan pour te dire suñ côté bi ñuy toog. waaw ñu moom ñoo bokk salle bi ñu entraîné si Mor ñoo ngi koy nuyu baax a baax seer xam nga di wax lii kontaan nañ si lii combat bi mu jëm nii yàlla na ko si yàlla may ndam. waaw maa ngi woo ñëpp képp koo xam ne jàppal na ma si combat bi woo naa la di sant nag sama ñeent papa yi ki si mel ni papa Serigne Cheikh papa Idi papa Ibrahima ah sëñ Aada papa Laay maa ngi koy nuyu baax a baax du nuyu tamit waa Cambérène yëpp du nuyu waa Touba du nuyu tamit waa Diourbel waa Waalo xam nga Rosso Dagana Xumma Jagle Foos Mbaan képp ki doom waalo woo naa la si combat bi Fara Ndaw Modou Gueye maa ngi leen di woo si combat bi Fara Ndaw ak Modou Gueye Baye Ndiaye ay Ndiaye maa ngi koy woo baax a baax si combat ñoom Baye di woo Kor Ndiak Masata maa ngi koy woo Mourou Meng képp koo xam dëkk na Géejawaay rek woo naa la si combat bi ñoom Mbaye Difonce Tafa Difonce Bousse woo naa ko si combat bi Bousse sama frère ñoom Pape Bey xam nga waa États-Unis sama mag Moussa Ndour maa ngi koy nuyu baax a baax di ko nuyu di nuyu tamit képp koo xam ne jàppal na ma si combat bi ndongoloo maa ngi koy woo si combat bi Tafa Thiam Séri Babel maa ngi koy woo si combat bi sama bàjjen Anta Der maa ngi koy woo si combat bi képp koo xam dafa may jàppale sama waa koñ waa Sita Barak fàttewu ma leen waa Gambie nag ñooy ñëw. ah mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotine le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak gaaroo gaar ragar lu dem gaar mu Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024-2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jàmba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy laa ilaha illallah njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xam ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makani 1xBet numéro 1 du Paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiterie Uba restaurant Lëkkalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production